waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bii mooy waxtaanu téeméer ak fukk ak juróom ñaar ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala muy numéro 117 ci waxtaan wi weesu ñoo ngi woon ci jaam bi bokk na ci li gën a gaaw nag ci jox ko xaritoog borom bi tabaraka wa taala mooy lépp lu muy def rek mu defe ko yéeney wut ci ngërëmal yàlla lépp lu muy def yi rëy ak yi tuuti yépp nga xam ne loolu daal da koy teewlu toujours teewlu ne moom que lii muy def ngërëmal yàlla la ciy jënd loola la day tax yàlla bëgg ay jëfam nangul ko te loola nag mooy wane ak sellal mooy wane ni kii de yàlla rek ko ñor leneen ñoru ko yàlla nag dafa bëgg jaam boo xam ne moom rek moo ko tax di jëf ngërëmam rek moo ko tax di jëf mbokk yi bokk na it ci mbir yi nga xam ne moo gën a gaaw ci jox nit ki ngërëmal yàlla ak ko xaritoom mooy jaam bi di bàyyi xel borom bi fu mu mën a nekk di bàyyi xel borom bi gis gim koy gis di bàyyi xel borom bi xam gim xam ay mbiram mu xam ne borom bi dara ump ko ci mbiram borom bi mooy ki nga xam ne dafa peeg xam-xamul lépp maanaam amul dara luy xew moo xam ci asamaan moo xam ci suuf lu dul ne borom bi tabaraka wa taala peeg na ko xam-xam maanaam xam na ko jamono bi muy am ak ba mu amagul ak ba mu amee ba pare maanaam lépp moom borom bi tabaraka wa taala mi ngi koy xam la ca asamaan ak la ca suuf ak la ca biir géej yaag la ca jaww jaag yi naaw ak yi dox ak lépp mi ngi koy xam amul dara lu ko ci peeg amul dara lu ko ci raw loolu nag aaya yi koy tegtale ci alquranul karim aaya yu bare la bokk na ci wax ji mu wax ne wa huwa bi kulli shay'in alim moom suñ borom tabaraka wa taala lépp la xam ak fi mu wax ne inna allaha qad ahaata bi kulli shay'in ilma moom day peeg na lépp xam-xam ak qul laa ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghayba
illa allah nee na amul ci asamaan ak suuf ku fi xam xayb bu lépp mooy li fàddu lépp kudul yàlla yàlla moom moo xam lépp waxaat gi mu wax ne wa huwa ya'lamu sirrakum wa jahrakum nee na mi ngi xam li nëbbu ci yéen ak li feeñ ci yéen lépp wa ya'lamu ma tusirruuna wa ma tu'linuun li ngeen di feeñal ak li ngeen di nëbb yépp mi ngi koy xam kon lépp loo xam ne daal mi ngi koy nit a ngi koy def wala sax leneen lu dul nit borom bi mi ngi koy xam loolu nag nga gëm ko nga ñàkk gëm ma ci yam moom loolu noonu la demee léegi nag ki nga xam ne dafa bëgg a xaritoog borom bi tabaaraka wa taala kooku day bàyyi xel borom bi ba lépp lu muy dugg na nga xam ne bëggul woon masalan bu dee day def lu bon bëggul nit ñi gis ko borom bi la ciy gën a bàyyi xel ndax borom bi kat moo gën a màgg fi moom leneen lu man di doon la muy defit ci lu baax na nga xam ne bu doon ne masalan yonent bi daa taxaw di ko gis ni mu ciy kontaane yonent bi di ko gis muy def lu baax waaye nag borom bi tabaaraka wa taala la ci gën a bàyyi xel ne borom bi kat mi ngi koy gis te mi ngi koy yëg kon borom bi mi ngi kontaan moom nag la koy itteel sax du nit ñi yëg lu baaxam loola parce que nit ña mënuñ koo fay ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu yëgee sa yu jëf yu baax yi mu ñàkk koo yëg mënulaa fay yërul sak fay xanaa lam ca man mooy ñaanal la yàlla waaye moom yërul sak fay yërul sa àjjana yërul sa sawara loolu ab pas-pas la bu nit di gëm yow mi nga xam ne da nga bëgg a xaritu yàlla moytul di am ay pas-pas yi bokkaale mooy jàpp ne nit ñi ñoo yor sa àjjana wala ñoo yor sa sawara loolu affaire bokkaale la sa àjjana ak sa sawara sak pay ak sa njéggal ak sa ñàkk njéggal kooku ci borom bi dong lay dellu borom bee ko yor moo tax say jëf aajo woowoo sax nit ñi di ko xam la ca baax aajo woowoo ko parce que borom bi mi ngi koy xam te moom moo lay fay moom mi ngi koy xam te moo ëpp yërmaane ñëpp te moom moo la digal ne la defal ma fay la kon kooku kon soxlawoo keneen di ko yëg sax far moo tax ya ngay def ci lu baax loo ca mën a nëbbal jërul kenn di ko yëg parce que moom borom bi tabaaraka wa taala mi ngi koy xam mi ngi koy gis te moo lay fayal boppam léegi nag bàyyi xel googu ngay bàyyi xel borom bi ak di yëg ne moom borom bi mi ngi lay gis ba nga jàpp ne sax mi ngi nii taxaw sa kanam loolu mooy tax moom say jëf nga di ko rafetal looloo tax moom loolu lañ tudde ihsaan mooy rafetal moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba Jibril ñëwee di ko laaj bi mu ko laajee lan mooy ihsaan lan mooy rafetal dana ka an ta'budallaha ka annaka taraah fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak nee na mooy nga jaamu yàlla ba mel ne yaa ngi koy gis mu ne ko nag bu fekkee ne nag gisoo ko it nag moom gisoo ko moom waaye xamal ne moom mi ngi lay gis moom xam gi ngay xam ne mi ngi lay gis nga xam ne da ngay dem ba teewlu ne moom mi ngi nii yaa ngi koy gis yow xam nga boo jàkkaarloo woon ak yàlla am na loo yëg sa xol bi loo xam ne maanaam lu rëy lay doon bu dee ni nit ki nga gën a respecté rek masalan yonent bi bu taxawoon fii nga jàkkaarloo ak moom direct xam nga de mos da nga yëg nag ci sa xol bi lu rëy kon nag yow miy jaamu yàlla gëmal ni maanaam yàlla nga jàkkaarlool noonu nga koy respecté na nga koy fonke loolu ku la ko mën a gën a bàyyi xel rek kooku moo la gën a mën a rafetal moo la gën a mën a jooxe jaamu yàlla gi ci ni mu gën a rafete moo la ci gën a mën a gaaw a am ngërëmal yàlla it fàtte gi nga koy fàtte nag nit ki fàtte gi mu koy fàtte nga xam ne du bàyyeeti xel yàlla loolooy tax nit ki dem di sàggan bay def sax ay mooy yàlla bay def ay mooy yàlla kon dafa bokk ci lii gën a gaaw a jox nit ki ngërëmal yàlla mooy ngay bàyyi xel yàlla ndax loolu mooy tax sax nga mën a ragal yàlla dëgg man joxe ci ay misaal yu rëy yu bari ba ca njëkk ki nga xam ne dafay jëflante ci wàllu commerce waaye mi ngi bàyyi xel yàlla xam gi mu xam li muy wax ak li muy jëf ak gis gi mu koy gis direct ak moom ni màggale yàlla ci xolam ni muy wuute ngërëmal yàlla ndax kooku dana soxla kenn di ko sirwaaye wala di ko xool di ko fuglu pour mu bañ caa def ay njublang wala déedéet moom soxlawul loola de kooka da koy teg ci yoon sëb dërëm du yàgg mukk ba mas koo lekk
du yàgg mukk ba mu jéem a def ay njuuj njaag ci njaay mi di am yu la nëbbu ci ay ayib ak yu mel noonu parce que xam na ne am na ko koy seede koo xam ne moom la gën a respecté képp ku muy respecté moom la gën a ragal képp ku muy ragal te moom mooy ki nga xam ne moom la bëgg a xaritool moom la bëgg ngërëmam moom la bëgg a am ak payam moom la ragal it mbugalam ragalul keneen yàlla moom la ragal mbugalu sawara yàlla moom moo ko yor keneen yoru ko kooku muy bàyyi xel nag nga xam ne moom mooy léppam bëgg gi mu ko bëgg ak bëgg am ngërëmam jaral na ko léppam ragal gi mu ko ragal ak bëgg mucc ci mbugalam jaral na ko mu daw lépp kooku du xelam du masa xalaat ne da lay def ay système pour nax la ci njaay mi wala di fen wala di def loo xam ne yàlla daf ko koo aaye parce que yàlla la ciy bàyyi xel amaana ka nga xam ne moom gëm na yàlla de waaye yàlla moom du ko bàyyi xel kooku moom danaan yow mi moom nu ma mën a def ba nax la rek danaa ko def bu dee ne li muy jaay foo la mu gëmloo ne na vrai bi la wala prix ya mu di la ci jéem a njuuj njaag wala muy nëbbu ayib ya wala muy def yoo xam ne moom daal la koy itteel mooy nu muy def yow ba jaar sa kaw te doo ko yëg parce que bàyyiwul xel borom bi tabaraka wa taala bàyyiwul xel bokk na ca misaal yi ma ci mën a joxe it ci jëflante yu bari yi nit ñi def tey foofu la ki nga xam ne day bàyyi xel yàlla di feeñe ak ki nga xam ne du ko bàyyi xel tey ki nga xam ne yàlla lay bàyyi xel jëflante bi muy jëflanteeg nit ki da ci moytu lépp luy ak tooñ lépp loo xam ne jalgati àqu nit la da ko ciy moytu lépp loo xam ne bu ko ci defee yàlla du ko ci gërëm daf koy moytu même bu ko nit kooko yëgul même bu doon ne mën na koo def te nit kooko du ko yëg du ko def yàlla la ciy bàyyi xel ndax kat lam cay def daa am ku mu koy seedaloo te xam na ne kooko dara nëbbuwu ko lépp mi ngi koy gis bu ko defee moom da koy teg ci yoon wa rek du la tooñ mukk du la jëw du la rambaaj du la yàqal sa alal du la def dara loo xam ne looy bañ la ndax lu tax daa am keneen ku muy fuglu koo xam ne mi ngi koy bàyyi xel muy borom bi tabaraka wa taala ka nga xam ne nag moom yooyee faalewu ko wala boog bàyyiwu ci xel maanaam bàyyiwul xel ne borom bi mi ngi ni jàkk di xool ay jëfam di ko xam moom léeg-léeg nag moom seytaane man ko bam njëkki-njëkki ji tëb di la tooñ di la jëw wala mu di la rambaaj wala mu yàq sa alal wala mu lay def loo xam ne jàpp ne ne moom yëgoo ko moo tax mu man koo def comme que moom yëgoo ko rek baax na loolu léeg-léeg loolu lu bari la lu muy am daanaka xeetu tooñ yooyu yëpp sax looloo koy faral di waral wala bu dee borom doole la mu lay jaay dooleem di la wan ne fii maa fi man kenn mënulu ma dara man te man mën naa laa toroxal mën naa laa def lii mu lay jaay dooleem te fekk ñàkk bàyyi xel ne borom bi mi ngi ko ne ko jàkk te borom bi ko ëpp doole looloo ko yóbbee ndiki noonu bokk na ci misaal yi ñu ci mën a joxe mooy ki nga xam ne borom bi lay fuglu di ci bàyyi xel kooku du mën a doon mukk nit koo xam ne dafay am ñaari kanam nit koo xam ne day mel nii ci sa kanam mais bu fekkee ne nekkoo fi wala da ngaa kii beneen kanam lay indi loolu moom lañ naan zil wajhayni tey nag bari na tey li ëpp ci wala lu bari ci jëflante yi nit ñi léegi dafay mel noonu maanaam nit ñi seen jëflante tey lu ci bari ñu ci bari ci ñoom léeg-léeg loolu dañ koy am mooy yor ñaari kanam bu ñu ñëwee toog ak yow lii la ñuy wax joo xam ne da lay bégloo da lay kontaanloo da lay tagg danaan laa yow kat kii waaye boo génnoon dem bu ñuy wax ci yow safaan bi la ñuy wax ndiki noonu lañ lay wan du bokk ak la ñuy def ca suuf li ñuy lay wan ne moom la ñuy def bokkut ak la ñuy ràbb ca suuf yooyu yëpp yi koy waral mooy ñaari nit ki koy def da dul bàyyi xel ne borom bi mi ngi xam ñaari kanam yi muy feeñal yëpp jamono bi muy def lii waaye di nëbb lee xamul ne loolee muy nëbb yow la ko nëbb waaye mënu ko nëbb borom bi mi ngi koy yëg kon ki nga xam ne moom dafay bàyyi xel borom bi yooyu da koy rus ndax dana rus nag borom bi di gis muy mel noonu parce que loolu jikko ju ñaaw la dana rus borom bi tabaraka wa taala di ko gis muy wax fii lii te fekk lële la nëbb wala muy feeñal fii te fekk safaan bi la nëbb loolu da koy rus ndax xam na ne ki am na koo xam ne moom mënu koo nëbb te kooku moo gën a fort lépp ci kanamam kon borom bi tabaraka wa taala jëmmi nga ne tàmmali nga ko bàyyi xel ci say mbir ci say wax ci say lii loolu lim lay daal di yóbbee mooy
yu bare bari nag ci ay bàkkaar duutoo ko mën a def ndax kat da nga koy bàyyi xel gëm ni kat borom bi mi ngi ne la jàkk te di la xool xam sa mbir xam gu rëy te kat yaa koy woo ci ak xaritoo yaa ne ko dama bëgg a doon sa xarit yaa ne ko yow borom bi yow di la bëgg waaw nooy wooyee nag borom bi ci xaritoo ba pare nag toujours rek nga mu leer ne la moom mi ngi lay gis ci safaan bi loolu moom yow mi muy dal da nga xam ne nekkoo ci yoon wa commencement bi mën na lay dal waaye nag sa xol du dal da ngay tilli xam ne lii ngay def nag maanaam bokkul ci li borom bi bëgg bu ko defee ngay bësanteeg sa bopp ba keroog ngay mel ni borom bi bëgg ba nga xam ne borom bi moom la muy gis ci yow toujours lu koy gërëm loola heure boo xasee àgg foofa nag mooy am nga gindeeku mooy dem ba nga xam ne salu feeñ ak salu nëbbu ñooyam parce que kenn rek nga ciy bàyyi xel muy borom bi tabaraka wa taala say wax li feeñ ak li nëbbu ñooyam bokk na kon ci yi nga xam ne tey jii jëw moo waral jëw bari tey nit ñi di jëw rek xam nga ñi ñuy jëw ñëpp ñaare ku ci toogoon kenn du la jëw néew na nga gis nit ku ñuy jëw mu dugg si lu dul ñu ko doon jëw noppi di jëw nit bam ne saraax ñuy continuer jëw ñi ko ñeme bariwul kon lan moo taxoon ñu ko mën a jëw parce que bàyyiwuñ xel ne borom bi tabaraka wa taala mi ngi dégg jëw googu waaye ka nga xam ne tàmbali na masalan di bàyyi xel ci borom bi tabaraka wa taala ne mi ngi gis te mi ngi dégg te moom mii nii borom baa ngi koy bàyyi xel 100% kooku nag bu naree jëw wala mu ci xalaat nit ka bu dugg si woon day xam ne am na ko fi nekk koo xam ne demul fenn te mi ngi koy dégg 100% kooka lay rus respecté ko ba du ñemee jëw ndik noonu yeneen yi nga xam ne ay yu ñaaw la yépp kon loolu kon moom yoon la wu gaaw ci teg nit ki ci yoonu xaritoog borom bi tabaraka wa taala muy di bàyyi xel borom bi di ko fuglu di yëg ni mi ngi yëg sa mbir subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk وعن المهالك فارجعي